فسورة إبراهيم تبقي تذكرا إذا الحمد لله الذي بنعمته وجلاله تتم الصالحات والصلاة والسلام على سيدنا مولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله يا همة الشيخ احضر لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر gannaaw sant yàlla julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam di ñaan yàlla yal na yàlla gërëm Seydina Ahmad Tijaani radiyallahu anhu waaye di ñaan yal na yàlla gërëm Mawlana di ñaan ñoom ñëpp seen gërmande yal na yàlla wàccee ko ci seen wàccuwaay bi ki nga xam ne Cheikh Ibrahim wax na ci xaqam ansattu ma qaala waliyul akbar waaye wa inna hazi fi lmaqaami l awfar jotaay yi passé ñu ngi tolloon ci fa man lam yakun lahu tawhid wal istiqaama lam yakun lahu maqaama daawa nit dana nekk di oote waaye fekk yorul maqaama ootekat maanaam yorul garaatu ootekat Cheikh Ibrahim mu ne képp ko amul tawhid amul istiqaama su fekkee da nga wax ne da ngay oote ci yàlla garaatu diplôme mu oote diplôme boobu nekkul ci yow tawhid mooy wéetal kan bi maanaam wéetal yàlla tawhid nag dafa am ay xaaj dafa am lu ñuy wax tawhidul asma wa sifaat dafa am lu ñuy wax tawhidul afaal dafa am lu ñuy wax tawhidu zaat ci xaq yàlla bi maana jullit ñi wala nit ki mënta nekk jullit te gëmu ne yàlla bi ni mbindéef kon jaam bi dafay am tawhid mooy ci wàllu defar mbindéef yi dangay am gëm-gëm ne yàlla moo amal mbindeef moo leen defar kenn deful leen loolu mooy wéetal nga yàlla ci jëf yi mu des tawhidul asmaai wa sifaat kooku nga xam ne gëm na yàlla ne moom mais fekkeewul bi yàlla di defar mbindeef beneen bi gëm na ne yàlla moo bind mbindeef yi waaye yàlla mi bind mbindeef yi moom gisu ko kon su boobaa tawhid bi mu am ci jëf yi am na lu mu ci jot a am waaye dafa des mu ngi mel ni nga fekk kër gu taxaw ñu ne la Moussa moo ko tabax nga gëm ko da ngay gis ne kon bu fekkee ne Moussa ko tabax it li nga gëm wér na waaye nag lan mooy tegtal ne Moussa ko tabax fekkee bu ko Moussa tabax te it gisoo Moussa kon su boobaa gëm-gëm bi nga am dafay des bu fekkee ne nag da nga fekkee bi Moussa di tabax bi doo yem ak ki nga xamee ne fekkee bi Moussa di tabax bi bu fekkee bi Moussa tabax bi ñu ne Moussa ko tabax ñu yóbbu la nga ne ana Moussa ñu yóbbu la ba si Moussa na seen nga ne Moussa gën a dëgër nga dégg ne Moussa ko tabax rek nga gëm moo tax jullit bi dafay gëm ne yàlla moo amal asamaan suuf moo amal nit moo amal lépp waaye ci gëm-gëm rek la aju loolu la waa ji doon léegi tuddee ko ay mu yaqin maanaam jaam bi dégg na ne safara am na ki ko wax rek la gëm kon su boobaa bu fekkee safara am na gëm lim gëm dëgg la ba mu yàgg nag ñu ne ko léegi nag kaay ñu wan la safara kon dañ bëgg a yokk ngëmam ndax nit bu gëmee lu mu gisul du yem ak mukk ku xam ne li nga gëm danga ko gis ñu dem ba mu yàgg ñu ne ko safara ngi ñëw
mu gis safara si kon léegi am na aynul yaqin kon bële dégg-déggam ci la sukkandiku gëm léegi nag am na beneen avancement mooy léegi dégg gi am na ko léegi waaye am na léegi gis xamee ne dégg gi joxe na su ko defee nag mu am aynul yaqin mu des nag léegi tàngaayi safara moom nga xool safara du tax nga xam ko nga dégg safara du tax nga xam ko léegi nag ñu jël sa loxo dugal ci safara si nag kon fii nag mooy xaqul yaqin nag kon nag mos nga ko olof nag day wax ne lim saf ki ko macc moo ko xam léegi nag kon su ko defee jaam bi dafa gëm yàlla ju mu gisu gëm na moo bind asmaan suuf dégg nga loolu gëm-gëm rek la waaye nag am na tawhidul afaan léegi nag ñu indil ko ay tur ne ko lii mooy tur yàlla yi boo seetee ci zahir téeméeri tur la ñu ngi ci alquran 99 bi moo feeñ mais bi ko mottali téeméer dafa nëbb ñu ne ko lii mooy tur yàlla yi mu jàng tur yi ba mu jeex am na ci julli ñoo xam ne mokkal nañ tur yàlla yi am na julli yoo xam ne mokkal nañ ko waaye nag gëm nañ tur yàlla yi xam ne yegguñ ci xam ne tur yii la yenn lañ ci xam kon su ko defee gannaaw boo xam ne gëm nga ne tur yi tur yàlla la kon wéetal nga yàlla ci tur yi mooy tur yi yàlla bokkut koo kenn léegi nag kon fu waa am nga tawhidul asma léegi nag soo déggee turu Moussa te gisoo ko am nga gëm-gëm ci turu Moussa waaye nag yeggagoo nag ci gis jëmmi Moussa gi borom tur bi kon su boobaa jaam bi am na tawhidul asma mooy wéetal tur yi Moussa moom tur yi waaye léegi nag ana Moussa moom léegi nag ñu ñëw ci tawhidu sifaat mooy wéetal yàlla ci ay merom loolu it soo àggut ci yàlla mënoo wéetal yàlla ci jëmmam mënoo wéetal yàlla ci ay merom kon waaye nag mën ngaa gëm tur yi mën ngaa gëm melo yi ne am na mën ngaa gëm ne jëmm ji am na mën ngaa gëm ne kooku moo amal asamaan suuf moo amal mboolem mbindeef kon nit bu fekkee ne xamut yàlla tawhidam ci yàlla du mat am ay xaaj dafa am tawhidu ñooñ sharia ñooñ shariatu laa ilaaha illaa huwa la ñuy dund mooy kenn du yàlla ku dul moom yàlla huwa lay nekk ci ñoom ñoolu mooy tawhidul ma'budiina aw mahjubiina mooy tawhidu ñuy jaamu yàlla te àgguñ ci yàlla ñoom dañ naan qul huwa dañ jël baatu huwa muy baat boo xam ne ki nga koy waxal daa mel ni newu fi léegi nag su ko defee loolu mooy tawhidu am tawhidu xaas nag moom la sufiyanke yi ubbi gannaaw bu ñu jàngee ci alxuraan ne yàlla wax ci alxuraan ne fafiru ilallah daw leen jëm ci yàlla wax ci alxuraan ne wa anibu ila rabbikum sellal leen ngeen dem seen borom wax ci alxuraan ne wa tabi sabila man anaba ilayya ak yeneen aay yu bëri yoo xam ne yàlla dafay oo fee nag sufiyanke yi génn indi ay tariqa yi ci yàlla la jëm tariqa yi nag imaam Ali ñoo na benn bés ci yonent bi alayhi salaatu salaam ne ko dulla nii ay turuqin aqrabu ilallah wax ma ban yoon ci yoon yi moo gën a jege yàlla ban yoon moo gën a jege yàlla bi maanaam ban yoon moo gën a gaaw wa afdaluha indallah ban yoon moo gën ci yoon yi bi mu ko laajee yenentu ne ko tuddal yàlla mu ne ko tudd yàlla ñëpp a ngi koy def yenentu ne ko léegi bu ma gëmmee wax laa ilaaha illallaah ñetti yoon yow gëmmal wax laa ilaaha illallaah ñetti yoon parce que tudd yàlla boobu du tudd yàlla boo xam ne nit ñi xam nañ ko tudd yàlla bi ñu xam mooy di sigar tey xoolee léegi nag yenent bi gëmm ne laa ilaaha illallaah laa ilaaha illallaah laa ilaaha illallaah imaam Ali yu gëm ne ra'aytu rabbi bi ayni qalbi fa qultu laa shakka anta gis naa yàlla sama bëti xol kon gis nga yoon bi jëm ci yàlla laa ilaaha illallaah léegi nag kon su ko defee lan moo tax mu gëmmaat loolu beneen xam-xam la wala kullin jullit dina nekk jullit gëm yàlla ba pare waaye du gëm ne yàlla dañuy àgg ci moom du gëm ne yàlla dañ koy gis su boobaa ak tawhidam dafay des kooku moom amul tawhidul xaasidiin mooy tawhidu ñi nga xam ne jublu yàlla xam nga yàlla mooy as-samadu mooy kiñ jublu
léegi nag am na jullit boo xam ne moom jubluwul yàlla àjjana la jublu yëngatoom du dem ci yàlla waaye yëngatoom mooy dem àjjana léegi nag comme yàlla mooy samat mooy ki nga xam ne moom la ñëpp war a jublu léegi dafa am ci mbindeef yi ñu yàlla tànn léegi nag ñu gëm ne yàlla dañ caa war a àgg ñooy ñi nga xam danañ nangoo si nga xam ne moo jëm ci yàlla léegi gëm bi nga gëm ne yàlla dañ cee àgg ba jël yoon pour dem ci yàlla léegi am nga tawhidul xaas kon nit dana nekk jullit fekk benn tawhid rek lay am léegi nag yoon bi ci yàlla lañ jëm bi maanaam mbindee fi yàlla leen amal yàlla ne ñëw leen ci man kon léegi li war mooy dem ci yàlla bu ñuy dem ci yàlla fan la ñuy jaar sufiyanke yi nañu yoon yaa ngi nii tariqa qadri yi ñëw tariqa tijaani yi ñëw tariqa saasiri yi ñëw yeneen turuq yi ñëw léegi nag kon la imam Ali waxoon ne ban yoon moo gën a jege kon su ko defee ci sahaaba yi kon amuñ problème mu tariqa am na sahaaba yi amuñ problème mu tariqa am na léegi nag ban yoon moo gën a jege pour dem aljana bokk te ban yoon moo gën a jege pour dem ci yàlla yoonu aljana moom yenentu indi na gëm ne yàlla dañ caa war a àgg jaam boobu am na tawhidul xaas léegi nag mu des ku gëm tariqa am sëriñ jël wér de tariqa moom ba pare gëmul ne yàlla dañ cee àgg loolu it am na nga gis koo xam ne sëriñ la sax ne yàlla kenn du ci àgg te mu ngi ci yoon nga gis koo xam ne sëriñ la ne yàlla kenn du ko gis te mu ngi ci yoon gaa yi jokk ci moom pour mu wane ne yóbbu ci yàlla léegi nag imaginer nga war a yóbbu nit ñi Kaolack ba pare toog moom yàgg ngay leen Kaolack kenn du fa yegg Kaolack kenn du ko gis su ko defee buñ la continuer topp rek li tax ñu topp la xamatuñ ko loolu it da ngay gis ne am na léegi nag ci biir ñi nga xam ne gëm nañ tariqa dafa am ñoo xam ne gëmuñ ne yàlla dañ ci àgg kaam yoon bi kon fa mu jëm ñu ne ci yàlla lañ jëm la yoon loo tax nga gis léeg-léeg sa benn waay di bànneexoo sama maam ci yoon bi la dee sama baay ci yoon bi la dee man maa ngi ci yoon bi nangami at di ko bànneexoo te fekk loolu bu fekkee ku xam la gàcce la war a nekk ci yow nga nekk ci yoon lu war a mat ay at àggoo sa baay ne ci àggut sa maam ne ci àggut kon su ko defee jaam bi gëm bi mu gëm am tawhidu xaas dafa am lu mu ci am lu mu ci manqué kon su boobaa tawhid boobu wérut bëri na ñu nekk ci tasawuf kon seenu tasawuf wérut ndax tasawuf dafa gëm àgg ci yàlla tasawuf dafa gëm xam yàlla tasawuf dafa gëm gis yàlla mboolem ñi ne ci tasawuf nag moo xam Abdul Qadir Jaylaani moo xam Seydi Ahmad Tijaani ba sëriñ si nekk ci réew mi gëm nañ gis yàlla Cheikhu Tijaan nee na li tere nit ñi li leen tere gis yàlla mooy jublu guñ jublu lu dul yàlla Cheikhu Tijaan moo wax ne waalam anna li si xajabal xalqan lillahi taala huwa sukunum li xayri wala la zalik la raaw kullum bi basaayiri ayaanan loolu la Cheikh Tijaan wax xamal ne li tax nit ñi gisuñ yàlla sukunum ilaa xayri dañu jublu lu dul yàlla bu taxatoon loolu dañ gis yàlla jaxatan bi basaayiri léegi nag mooy boobu la Seydi Hadji Malick woy ne lawlaa sukkoon alamin la xayri la raaw ayaanan wal ilaahu xarib nit ñi bu fekkoon ne jubluñ lu dul yàlla dañ gis yàlla jaxatan ndax yàlla ku jege la kon du waxu Seydi Hadji Malick waxu sëriñam la mu woy ko waaye nag Seydi Hadji Malick gëm na gis yàlla wax na ne yaa awalu yaa aaxir yaa zaahir nawir basaayir abdi mutazallili yow awalu yow aaxir yow zaahir leeralal bëti jàmm bi suufe bii mu gis la moom gis na moom gëm na gis yàlla kon ku aju ci moom gëmoo gis yàlla kon dangaa uuteeg ki nga aju léegi nag kon man raasi wallaahi ahad fi ay shay'in fa murtadun jahal ku gis lu mooy yàlla ci lu mu mën a xool kooku murtad la li mu wax sax moo gën a garaaw mooy génn diine ci kon bëri na ñoo xam ne ñu ngi fii di yëngatu te fekk génn nañ diine ci yal nañ ci yaram sax Sëñ Tuubaa mu ne kooku murtad mooy ku génn diine ci ku weddi ku gëm yàlla ba mu yàgg nga weddi nga xam ne dañ la war a rey lii nag kii ñu ci dimbale mooy Cheikh Ibrahim
bàyyi ñëw pour gëmloo ñu yoon fekk nañu gëm yoon ba pare bàyyi ñëw na fekk sufiyankee njëkk yi wane na yàlla dañ koy gis jëlal imam Aliyu jël imam Junayd yu jël ki nga xam ne mooy Ibn Abbas ba mboolem sufiyankee yi jeex ñoom ñëpp gëm nañ ne yàlla dañ koy gis kon su ko defee shabamu an asaqoom ila hadratil bari rahimi ilahina li ma tax a jóg mooy xeer wi laa bëgg a yóbbu ci yàlla kon moom programme bi mu yor bokkut ak programme bi mu fekk comme Cheikh Tiyaan dafa teg yoon bu jëm ci yàlla am ñuy liggéey ca yoon wa am ñoo xam ne ña nga ca yoon wa wala gëm nañ yoon wi léegi nag di oo nit ñi pour ñu gëm yoon bi mooy di ay muqaddam yi nekk ci tarixa bi di oo nit ñi pour ñu jël tarixa bi di oo nit ñi pour ñu tànn yoon wii nga xam ne moo jëm Kaolack bu fekkee Kaolack dafa am fukki yoon am na ñoo xam ne dañuy oo nit ñi pour ñu jël yoon bii yoon wi jaar Mbuur am na ñoo xam dañuy oote pour ñu jël yoonu jaaree Thiès am na ñuy jël yoon bu jël côté Ndar am na ñu koy jëlee côté Kaffrine ca kaw am na ñu koy jëlee côté Nioro ba am na ñu koy jëlee côté Passy ñooñu ñëpp ku nekk yoon wa nga ne yaa ngi ciy liggéey waaye nag muskila fi mu nekk mooy yoon woo ci dem rek amul ay sëfoor yuy jël nit ñi di leen yóbbu nag Kaolack. loolu léegi nii si saa yi noonu la amee ci tarixa yi su ko defee nag Sëñ Tuubaa waxoon na ca Masalik fa kullu wirdin yuradul murida li hadratillahi walan yahida wérde wi nga jël muy lazim ak wis fa hadrat jumaa wérde wi daf la war a jëlee ci mbindeef yi yóbbu la ci yàlla daf lay root comme ni nga gisee jigéen bi di root ndox ci biir teen bi dugal baag bi fees dala ndox mu xëcc ko génnee wérde wi nga jël noonu la lay rootee ci mbindeef bi teenu mbindeef yi yóbbu la nag léegi ci xàqu bi mu ne moo xam ci tariqa Tijaan yi nga jël moo xam tariqa Abdul Qaadir Jilaani nga jël moo xam tariqa Saasili nga jël moo xam yeneen tariqa yi nga jël waaye tariqa boo jël rek yuradul murida li hadratillahi mooy dafay jël jaam bi yóbbu ko fa yàlla teew kon da ngay gis ne kon tariqa yi fa nekk tariqa yi am na ñu lay oo ci pour nga tànn yoon bi waaye nag problème ci boppam mooy boo demee bañ gëm nga ñëw ba ci cetu yoon bi nag ñu ne la léegi dëkkal fii nag yàlla kenn du ci yegg loolu moo am fii ci àddina bi yëpp loolu moo fi am bàyyi rek moo am programme ñëw foo mënta ne mu ñëw jël la yóbbu la ci yàlla tawee ci tariqal xaw mi moo tax bi ñëw def ne lem naa yoonu gaa yi kon su ko defee day gis ne kon nit dana gëm tariqa fekk taw yi dem ci tariqa baaxul exemple boo gëmee tariqa pare di wut àjjana tariqa bi jëmul àjjana kon borom tariqa bi dafa oote tariqa bu jëm ci yàlla yow nga ñëw ba ci tariqa bi gëm fi àjjana moom di fi ut àjjana fekk tariqa bi moom jëmul àjjana tariqa bi ci yàlla la jëm loolu su ko defee kon da nga koy gis ne dañ ko war a bàyyi xel léegi beneen tawhid bi mooy tawhid aqiqa nag moom it yeneentu waxoon na ko ndax xadara bi xadara boo xam ne bàyyi def ne diine ji duhul lu mooy alxuraan ak sunna gëm buñ ko mënta lay ci alxuraan ak sunna indi waxu bàyyi rek déedéet doy parce que ki gëmul bàyyi waxu bàyyi doy ki gëmul Seexu Tijaan waxu Seexu Tijaan doy ko waxu Seex Tijaan ki gëm Seex Tijaan la doy waxu bàyyi ki gëm bàyyi la doy mais nag su fekkee ñun ñaar dañoo gëm yeneen te yow gëmoo Seex Tijaan gëmoo bàyyi su ma la bëggee convaincre du ma laal Seex Tijaan du ma laal bàyyi ñes yeneen bi waxoon na ne kenn du gis yàlla te deewoo léegi nag kon su ko defee ku bëgg a yóbbu nit ñi ci yàlla danga leen ay rey waaw yonent ne lan yaraa ahadun minkum rabbahu hatta yamut kenn ci yéen du gis yàlla te deewul kenn du gis yàlla te deewul moo tax Moussa ba mu bëggee gis yàlla rey ko Moussa ba mu bëggee gis yàlla rey ko su la yàlla reyee nag yàlla xam ngeen ne néew yi dégg nga gisatuñ benn mbindeef moo tax ñëpp ne dellu nañ seen borom Ibrahima bi mu gisee yàlla danañ ko ba mu biddiw bi feeñee daf ne yàlla ngi ne parce que moom gisul biddiw yàlla lay gis weer wi feeñ mu ne yàllaa ngi ni jant wi feeñ mu ne yàllaa ngi ni ba nga xamee ne gis na yàlla dee na ba dekki ci yàlla
ne léegi inni wajjahtu wajhi lillazi fatara samawati maa ngi gis ku bind asamaan ak suuf pourtant biddiw la waxoon mooy yàlla waaye ba muy wax biddiw yàlla booba biddiw amul weer amul jant amul loolu nag soo ko waxee ci ku àggut ci yàlla problème lay nekk waaye nag lii am na ci alquran léegi nag kon su ko defee Ibrahima ci benn bés la dee ci yàlla ci guddi ak bëccëg ba jant bi sooyee rek mu ne inni wajjahtu wajhi lillazi fatara samawati maa ngi jëno waaye nag comme yàllaa nga ànd ak lépp lu feeñ rek nga gis ko fa comme yàllaa nga ànd ak lépp lu feeñ rek nga gis ko fa tajallaytu lahu fi kulli shay'in hatta yarani ka anni kulli shay'in képp ku wan gannaaw lépp ngir jëm ci man tongu lépp ngir jëm ci man yàlla mu ne danaa ko feeñu ci lépp ba mu gis ma ci lépp moo tax Moussa bi mu bëggee gis yàlla ne yàlla dama laa bëgg gis yàlla ne ko mënumaa gis parce que deewagoo mënoo maa gis wante nag comme am nga sawxu gis ma yaa ngi dégg sama kàddu mais gisoo ma léegi nag unzur ilal jabal xoolal doj bi fa lama tajalla rabbuhu la alquran wax de ba yàlla feeñee ca doj ba kon yàlla dafa nëbbu jaam bi mais bu ko neexee feeñu loolu nag lu koy misaal kii daanu rab di gis jinne ñun ñi toog ñu kenn gisu jinne ji moom la feeñuwuñu léegi nag ba Moussa ba ko yàlla feeñoo ca doj ba yàlla nag bu ko neexee fu ko neex mu feeñu jaam bi moo tax gis nga njëkk na ko feeñu ca garab ba mu yàgg mu feeñu ko ca doj njëkk na ko feeñu ci garab ba mu koy yónni ca garab lañ tase li ci gën a yéeme nag ñu ne yàlla ngi ci kaw asamaan te ñëw na dajeeg Moussa ca garab yàlla waxtaan nag Moussa ca doj wa te yàlla nga ca kaw asamaan kon noonu la ka lay demee léegi nag Moussa xara Moussa saxiqan Moussa daanu xam loolu la gaa yi firi fekk saxiqan firiwu xam dee lay firi léegi nag comme yenente ne kenn du gis yàlla te deewoo moo tax Moussa faaw yàlla rey ko su ko bëggee woon boppam ba mu dekkee nag xaala inni tubtu ilayka wa ana awwalul mu'minin yow yàlla maa ngi tuub jëm ci yow man maay ki njëkk a gëm ci man maay premier ñi gëm yàlla lu tax jaam bi su jeexut ci jëm yàlla ji gëmam matul man lam yaf na fi zaatillah wala abdu ma lam yaf na fi zaatillah lam yutim imaanu jaam bi fekk jeexut ci jëm yàlla ji gëm yàlla matul léegi nag kon su ko defee gannaaw bi jaam bi jeex dee ci yàlla ba dekk ci yàlla léegi ne moom mu des xam yàlla exemple dégg nga Moussa léegi jël nga yoon pour léegi dem ci Moussa àgg nga ci Moussa ba gis nga Moussa léegi mu des na mooy dund ak Moussa pour xam Moussa kon sariyaatoo ngi noonu tariqata nga noonu xaqiqata nga noonu waaye maarifatu ngi noonu léegi nag ki nga xamee dafa gëm ne yàlla moo bind asamaan suuf waaye gëmu tariqa dafay weddi tawhid ci diine ji te du ko yëg dafay weddiloo nit ñi tariqa yàlla bi te du ko yëg ki gëm tariqa te gëmul faydu te faydu yeneen too ko wax ci hadis benn waaye daf ma laaj ne ma waaw man jaaxle naa pourquoi Baye Niass ñëw barki de moom njaay tasaaro ci àddina bi ma ne ko Baye Niass dafa parce que yeneen moo waxoon ne faydu mu ngi ñëw ci hadis kon kay àddina bi ñu jàng diine bu ñu déggee borom faydu feeñ dañ koy topp lii rek la mais bu dee tariqa tijaan benn sëriñ du dem Nigéria naan tariqa lay tasaare parce que tariqa tijaan Nigéria la ëpp doole benn sëriñ du dem Mali naan damay tasaare tariqa tijaan parce que ay muqaddam fa di ko tasaare kon sëriñ bu génn dem ci réew doo yóbbaale sëriñ parce que lu tax mooy la ngay yóbbu ma nga fa waaye Baye Niass na moom fu mu dem day yóbbu sëriñ moo tax fu mu dem day xëcc ay nit bu fekkee yéen dafa ñëw ci àddina fekk fi ay effet bu leen indee marchandise am jullit dañuy nekk jullit Cheikhu Tijaan bu ñëwee fekk nit ñi nekk ay jullit bu leen indee marchandise ab tariqa su boobaa dañuy jël tariqa bi su Baay ñëwee fekk nit ñi nekk gëm tariqa gëm tasawuf bu leen indee marchandise ab faydu dañ koy gëm bu Cheikh ñëwee fekk nit ñi gëm faydu bu leen indee marchandise ab faydul faydu dañ koy gëm leen jaraar yi kon su ko defee mbir mi nii la demee moo tax Baay bi mu duggee ci àddina bi fekk na gaa yi mar li mu yor parce que gaa yi dañu ut ndool kon su ko defee moo tax jullit pire il faut que nga nekk taalibe Baay jullit pire laa wax
moo tax waykat bi ne diine ju mat mooy suñu pays moo yore mbooti Cheikh waaye markasu sirri moo ko fi yor kii mooy Cheikh Ibrahim léegi nag kon nit dana nekk ci ëttu Cheikh Ibrahim di dund dara lu du yàlla kooku mënta oote ndax amul sax moom su ko defee kooku ci xaqiiqa la ñàkkee maqaamam oote ndax bàyyi nee na ku lab ci leer doo nekk imam kon su ko defee kooku yorul maqaama da'wa léegi kan moo mën a oote ci yàlla nga ne fi yàlla ne fi nga koy gis mu lay gis nga ne fi yàlla ne fi nga koy gis mu lay gis kooku moo mën a oote ci yàlla luy istiqaama sharia dafa am istiqaama ci tariqa dafa am istiqaama ci àq dafa am istiqaama ci maarifa dafa am istiqaama ci shariatu mooy li la yàlla sant nga ne ca lim la tere nga bako istiqaama ci tariqatu mooy li la tariqa bi sant nga ne ca lim la tere nga bako istiqaama ci haqiqatu mooy nga am fatul akbar boo xam ne ci mboolem xadaraati xaq yi te bu ci nekk ànd ak tamyiz istiqaama ci maarifatu mooy albaqa ba'da alfana comme ni ko Cheikh Ibrahim waxee xaqatu istiqaama wa albaqa ba'da alfana mooy nga ne fi yàlla ne fi ba pare wasalaka nahja rasulil xaq nga soobu yoonu shariatu bi ba pare fekk nga nekk jàmm nit dana julli dana wasifa te fekk julli wasifa parce que bala nga naan naam ne fa bëri na ni wasifa ci pays bi di def xadara juma di def ay daayira te fekk defuñ daayira wasifa wuñ julli wuñ parce que dañoo màndi ci yàlla defuñ baqaa ñu ngi ci fanaaw ñooñu li ñuy def jàng dellu sa jàkk yemoo ci soo bi te réew si lislaam jàpp julli wér de laasim noonu nga koy defee xam yàlla te xàmmee iblis xàmmee borom mbir mu sam daan fekki nga xam ndigal lam lamboo moo de secret ndigal laa nga baxoo péeb seeni barham yaral ilaha bi aynil qalbi baatinatan yëral ma baatin ba da nga naan moo di barham kon dem sa jàkka ja te demoo dafay bëri lool dem ci daayira yi demoo dem ci gàmmu yi demoo dem ci conférence yi demoo sukkal sa muqaddam sukkoo joxe addiyee joxe woo xinma woo loolu dafa bëri ci pays bi lu ko waral mooy amuñ dégg nga li nga xam ne mooy dëgg-dëgg istiqaama nag mooy albaqa ba'dal fana léegi nag moo tax loolu nag dana ñëw ci biir wax ji bàyyi dana ko indi ci biir wax ji danaa ci ñëw ci kanam kon su ko defee amuñ tawhid amul istiqaama kooku soo ko muqaddamalee du xam fu mu war a yóbbu gaa yi moo tax léegi système bi mooy lan bëgg bàyyi rek système bi mooy lan liggéeyal bàyyi rek fi nekk mën nañ fa génn te léegi amuñ benn agenda amuñ benn projet bu ne ci kanam dafa mel ni dañ leen a baare mënatuñoo avancer su ko defee nag dañuy sax di dund ci yàlla rek fi ne te du wér sax yàlla rek fi ne wér na waaye du valable ci ñoom ndax bàyyi nee na yàlla rek fi ne benn fan la valable yow ba nga tarbiyee léegi ñaata fan la bu passé benn fan 2 jours la valable ba nga tarbiyee léegi ñaata fan la bu passé 2 jours 6 jours la valable bu ko passé valable lootul yow ba nga tarbiyee léegi ñaata at la kon bàyyi mu ne su passé lii borom ci fen la nekk kon ñaata ñëpp ñooy dund ci fen al insaan isa mara bihi l fana wala yawman wa raja ka annahu mahjub fa zalika kamil al jasbu yakfi minu yawmun aw yawmani fa man marra li aqwam hadha mitri la malama la lakin isa istamara hadha fa huwa hazzu nafsi ci lu bakkan kon nga gis ne kon pays bi doo dégg muqaddam bi la wax ne du dara amul de yàlla 6 jours la balaa fi nga koy déggee te bàyyi wax nag bu yàgg nga xam ne kon li bàyyi wax dañ koo nëbbu moo tax ñuy wax seen taalibe bu leen déglu Cheikh Mbow parce que buñ ko dégloo danañ di wax li bàyyi wax buñ ko dégloo danañ di yee pour ñu jéem a àgg ci li bàyyi indi moo tax Cheikh Mbow moom dañ koy mere toujours parce que dafay wax dëgg kulil xaqu walaw kaana murra kulil xaqu walaw kaana ala nafsik léegi nag lu mu ciy jëlee mooy nañ ko ber côté nañ ko ber à côté nañ ko bàyyi bu ko kenn fekk ji bu kenn dem programme bu kenn nangam mais dafay fekk yow programme réy ci yow man programme réyu ci man ñetti nit toog sama ëtt ak ci junne nit toog sama ëtt ñoo yem ci man bokk ci fayda bi ñu ngi fi toog man ñi may wax ak ëpp nañ ñi jinne yaa ngi fi malaaka yaa ngi fi
kon fa may xoolee di fa gisee bokk te yow fi ngay gisee su ko defee loolu dafa jan ñu bàyyi ko xel léegi nag kon su ko defee nga gis ne kon bëri na ñuy dox ci pays bi fekk dañ leen dog ci yàlla bëri na ñuy dog ci pays bi fekk dañ leen dog ci yàlla waaw léegi nag monsieur bi ñaar lañ ku àgg ci yàlla daf saxu ne du jaamu yàlla ak ku ne dafay jaamu yàlla te mënta jaamu yàlla ñoom ñaar ñëpp su fekkee dañuy oote dund fanaaw dog nañ leen ci pays bi te loolu c'est vrai moo ko wax kon bëri mbooloo gi bu mu la jaaxal taale bàyyi bëri wuñ de mënuñoo lekk kilo ceeb du loolu lañu wax bàyyi mu ne foo dégg nga ahwasun minal kibritil ahmar hendakum mag ñi la toog ñu toog mu ne leen sama taale moo gën a jafe mbiru faylu du daayira yàgg na fi murid yaa ngi koy def tijaan yaa ngi koy def xaadir yaa ngi fi loolu du faylu nit ñi nag programme yi lañ def faylu programme yi ak faylu du benn loolu il faut que ñu bàyyi xel kon fa man lam yakun lahu tawhid wal istiqaama lam yakun lahu maqaama da'wa ko xam ne amul tawhid amul istiqaama wax naa la ko bàyyi ne dëgg-dëgg istiqaama mooy baqaaw baxdal fanaa luy baqaaw nag baqaaw soo koy laajtaalee bàyyi ci pays bi lan mooy baqaaw fanaaw mooy lan fanaaw mooy jeex takk ci yàlla jógee fi yàlla rek des luy baqaaw fanaaw mooy dee ci yàlla luy baqaaw bi nga jeexee ci yàlla dafa am yoo xam ne gisoo bi nga jeexee ci yàlla gisoo tur yi da nga dàq tur yi dàq melo yi li may am bàyyi ko wax wa mazahira nga dàq feeñuwaay yii yëpp boo jeexee ci yàlla da nga koy dàq yàlla rek a fi nekk tur yi dafa am njeexit yu ñuy def ci mbindeef yi masalan bu dee yàlla mooy razaq da ngay gis ko am alal kon tur wi moo def njeexit ci moom bu dee yàlla mooy xam-xam da ngay gis ab alim bu dee yàlla mooy xakim da ngay gis xakim tur yi dañuy def njeexit léegi nag tur yi ñeñ def njeexit boo yeggee ci yàlla doo leen gis parce que da ngay dàq mbindeef yépp mazahir yi tamit mooy bu fekkee yàlla mooy razaq milliardaire bi mazhar la ci razaq alal day feeñ ci moom ba mboolem xeeti wërsëg yi ñëw boo yeggee ci yàlla doo leen gis waaye nag boo defee baqaar da ngay gis yooyu yëpp gis yàlla moo tax bàyyi ne wa azariya allati hiya alamul mulk wal malakut gis tur yi ak melo yi gis njeexil yi gis mazahir yi nga xam ne mooy monde mulk ak malakut wal baqa ba'dal fanaa lii mooy baqaaw après fanaaw wasaxu ba'da sukri lii mooy wuri après mandi wal farqu ba'dal jami lii mooy tàqale après boole ñu ne ko bàyyi li tax mu ne li annaka tufariq bayna rububiyya wal ubudiyya léegi dangaa tàqale yàlla ak mbindeef kon ku baqaaw danaan yàllaa ngi nii mbindeef baa ngi nii lii mooy baqaa léegi nag taalee bàyyi laaj la ñuy baqaa danaa baqaa mooy des ci jeex parce que comme mënuñoo génn ci jeex gi comme mënuñoo génn ci jeex gi bañ tarbiya ba léegi ñu ngi ci jeex gi ñooy la baqaaw mooy des ci jeex léegi nag loo mënta génn looy obligé def gërëm des fi kon baqaaw mooy des ci jeex bàyyi ne déedéet baqaaw du des ci jeex de parce que baqaaw nekkul ci biir fanaaw baqaaw après fanaaw al baqaa qabla al fanaa wal baqaa ba'da al fanaa baqaaw avant fanaaw xam nga baqaaw bu doon firi des ci jeex bàyyi dina baqaaw avant jeex baqaaw mooy dund fanaaw mooy dee nga dund avant ngay dee ci yàlla bàyyi mu ne kiiraay la nga dee ci yàlla dekkiyaat al baqaa ba'dal fanaa bàyyi mu ne kamaa la loolu mat la léegi ku la wax ne baqaaw mooy des ci jeex nga ne ko waaw bàyyi ne nag baqaaw avant fanaaw kiiraaya kon lan lay def da ngay xam ne li muy wax tegu fenn te boo ko laajee luy sa dalil ne baqaaw mooy des ci jeex du la ko indil su ko defee da ngay gis ne kon jàppul ci dara lim jàpp mooy xam-xamu iblis jàmbee xam-xamu yàlla léegi nag kon
al baqaaw jaam bi dafay def baqaaw yàlla def baqaaw bi maanaam jaam bi day dund yàlla dund jaam bi dee yàlla dund jaam bi dekk yàlla dund jaam bi day dund yàlla dund jaam bi dee yàlla kon ne dund jaam bi dekki dund yàlla kon ne dund kon yàlla moom al baqaaw la toujours waaye jaam bi nag dana dund mu dee soog a dundaat kon lii mooy al baqaaw léegi nag kon su ko defee loolu mooy dëgg-dëgg li ñuy wax istiqaama kat istiqaama al baqaa ba'dal fanaa dëgg-dëgg istiqaama mooy def baqaaw après fanaaw moo tax Cheikh Tidiane bi mu wéy bi ko bàyyi di wéy ne qutila nafsu istu ahmada cheikhi wa rajaa'i ba'dal fanaa baqaa sama yaakaar mooy gannaaw fanaaw mu am baqaaw kon bàyyi lim jàppee baqaaw bokk te li gaa yi jàppee baqaaw ñu ne ko bàyyi après fanaaw lan moo tax ngay ut baqaaw mu ne nay leen irfaani zaatikum nga ki def fanaaw du xam jëm yàlla ji ndax amul waaye soo defee baqaaw na da ngay xam jëm yàlla ji mu ngi mel ni rek ñu lay wax Moussa ba nga gis Moussa rek xëm gis Moussa rek daana xëm ci sa biir xëm gi su nga laajee ni Moussa mel dañ ko mën a wax ah parce que da ngay gis Moussa rek ñàkk jàmm bi dafay fóon xet ak pii yàlla bi rek ñàkk sakirtu bi xamrin in hamamtu bi surbihi mandi naa sàngara kañ mu ne ba ma ko ittiwoo rek laa mandi avant may naan rek laa mandi maanaam jàmm bi dafay kañtu pii yàlla bi rek mandi moo tax mu koy misaale toujours xale yi génn ci mbedd mi duñ naan waaye dañuy fóon rek baxee ko fi kon su ko defee loolu mooy albaqa nay leer fani zaatikum bu ma fànnaaw Seexu Tijaan dama war a def baqaawu Seexu Tijaan su ma defee baqaawu Seexu Tijaan luy xel nag ma xam seen jëmm yéen Seexu Tijaan wa sifaatin ma xam seeni melo huwa rajaa'i wa qabla al asmaa waaye avant yooyu yëpp ma xam seeni tur kon da ngay gis ne kon lii mooy baqaaw kon baqaaw mooy baqaa istiqaam mooy baqaaw qabla fanaa moom la bàyyi waxoon dañ ko laajee ndax maqsadi jigéen mën na ko jël mu ne maqsadi góor moo ko yor maanaam maqsadi cëru aarif la jigéen nag mën na ko yor góor mën na ko yor parce que aarif day nekk jigéen aarif day nekk góor amal maqasidi faxasu aarif maqsadi cëru aarif la diplôme mu aarif la maqsadi mooy lan mooy ñaan boo xam da nga koy ñaan ci faatihatul kitaab suba bu ne di ko jaamoo yàlla waaw loolu ndax ku amul mën na koo jëfandikoo ah te waral kuy bi lañ lay tarbiya 1 mois ñu jox la maqsadi taaree bàyyi boo fëgg mu ngi liggéey kon su ko defee loolu dafa nekk benn problème bu fi am nga gis ne li bàyyi rëdd newuñ ci bàyyi ne amal maqasid façon aarif ñu ne ko aarif mooy kan déglu leen kuy bàyyi ku mu wax ne mooy aarif de bàyyi mu ne maakaana maj zuban bi sàkkal aarif maj soob bokkut ak aarif maqasid yi aarif ko moom duñ ko jox maj soob kan mooy aarif mu ne bal man baqaa baadal fanaa mooy ku def baqaaw gannaaw fanaaw ñu ne ko ak lan bàyyi mu ne wasalakan nahja rasuliha mu soobu yoonu yonent bi ñu ne ko ak lan bàyyi mu ne wa nafsu malak mu moom bakkanam kon su ngeen fekkee ku def baqaaw gannaaw bu ndee fanaaw soobu sariya moomul bakkanam yaa ngi dégg warut jot maqasid yi waaye tamit doo xaarif léegi nag yoonu yonent bi boo ci sooboo dafa am programme bu mu teg moom yoonu yonent bi yoonu yonent bi moo la wax ne xalifa yàlla day am si jamono bu ne loolu addis la bàyyi ko indi ci kaas kon moo tax Baye Niass nee na annas ba xilaafin bayna taaha wa xayri yaraahu labibun xayra ayni amaay am na ku uute yonent bi de waaye nag soo fi bàyyee li yonent bi indi nag topp ku uute yonent bi da ngaa gumba yal na ci yàlla musal moo tax bàyyi dafa tënku sharia dafa tënku ci alquran ak sunna moo tax mu ne ñaari sëriñ la am sama sëriñ ci zaahir mooy alquran ak sunna sama sëriñ ci baati mooy Seexu Tijaan ba pare ne yéen taalibe yi am nañ ñaari sëriñ seen sëriñ ci zaahir na nekk alquran ak sunna seen sëriñ ci baati na nekk Seexu Tijaan te Seexu Tijaan du tàqale ko yéen benn lax Seexu Tijaan moom nag mooy kan Seexu Tijaan mooy xalifa ci jamono bu ne moo tax bàyyi ne wa hada abul faydi qutbun faridun bi kulli usurin wa hada huma amini léegi nag nga ne duñ waxtaanee Seexu Tijaan nga ne duñ waxtaanee xalifa yàlla mooy Seexu Tijaan
Seexu Tijaan moo fi nekk jamono bu nekk jël ñaari tànkam teg ko ci ndoguwul fawqa arqubi qawmin kulla asrin kon Seexu Tijaan mi nga xam ne mën a baax ne nekk sa sëriñ mu ngi ànd ak yow daayim kon xalifa yàlla mu ngi ànd ak yow daayima te lii moo sax Seexu Tijaan mu ngi ci zaman bu nekk ca aadama ba bañu wal bu tudd Seexu Tijaan mooy xalifa yàlla fi kulli zaman léegi nag am na koo xam ne amu fayda bi la bokk buñ ne Seexu Tijaan rek xelam dem faas kooku ci Seexu Tijaan yi la bokk kooku Seexu Tijaan la ci biir Seexu Tijaan yi léegi nag mbubb yi dafay sensé wu tur yi di sensé wu mbubb mi nga sol bokkal ak mbooma waaw moom nga soloon atam daaw jéeg ren ngi nga ñëw sol mbubb mi ni mbesin buris bii gaa yi waaye olof dégg nga gaa yi gëlëm làmbu tey wëy waaye olof yëre lay xamee loolu xalak xaami soo daan loolu tax ñu weddi barxam abal ama nax sina ay nu maa di déglul de Seexu Tijaan mosoon nga làqu maa mosoon nga làqu faas dellu feeñaat fii ñu ne ko fan mu ne ama nax sina ay ni maa di ñu ne ko ak fan mu ne dellu feeñaat atam juma xanaa loolu leer na yaa ñu wéy yaa ñu romboon dem waaye bii paa doo ñu wéy de yaa ñu réeroon dellu feeñaat atam juma yaa ñu wéyoon dégg nga yaa ñu réeroon dégg nga yaa ñu wéyoon doo ñu réer voilà maam yaa ñu romboon dem gisatuñ la jaar Màkka dem ñëwaat Faas dem ñëwaat fii dellu feeñaat atam juma mooy at mi bàyyi juddoo dellu feeñaat atam juma yaa ñu wéyoon nag mu ne ko nag réeroon nga ñu waaye bii paa moom doo ñu réer yaa ñu wéyoon de waaye doo ñu réer bii paa de mu ne ngëlëm te sànku laa kum dal yaa xam ku ngëlëm sànku yaa xam loo tax Ibou Diouf di jàkkoonoo bàyyi naan ko fuy sama kan bul ñu xiidu ñas waxal ñu sama kan Xaliil Rahmaan yàgg ngaa wàcc di rappel kon ndeke Baay Ñas bii bàyyi na ci biir bàyyi am na ñoo xam ne boo ne Baay Ñas rek kan nga dem Medina ci Ibrahim yàgg ngaa wàcc la wax kon Baay Ñas ndeke ca Adama ba tey Baay Ñas mu ngi dox la ko dalee ca maam Adama ba ca Abdoulaye lu ci mës a yëngu sàbbal waaye tamit yonent bi rasulu minal ca Adama ba tey mu ngi daw rasulu minal mawla wa Adama lam yëkkun wa yabqa waaye cheikh it wa kulla zamanin qad araaka mujira loolu nag naka lañ koy réglé yonent bi zaman bu ne mu ngi Cheikh Tijaan mu ngi Cheikh Ibrahim mu ngi Cheikh ngi doo ko sax dégg wala nga dem YouTube muy première fois ci yow lii nag mooy seyrul ëbët fa faada min ni dururul mahaani gis ngeen turi daayira tuddee wuñ ko daayira bi ndax tur bi daa neex déedéet fa faada min ni dururul mahaani bàyyi ngeen wurusu gis nga wurusu maanaa yi wurusu baatin yi moom la ñu Cheikh Ibrahim tëbb newuñ ci kafuñ de fa faada min ni dururul mahaani duna taamuni wala taani yooyu nag man saaxaa ku ca mos yasiiru seyral ëbët yej nil maarif min faydil madad ku ca mos da nga doxob seyrul ëbët da ngay witti xam yàlla yi bi faydil madad ci faydu tëb kon nag su ko defee mbokk yi il faut que ñu xam ñun fii ñu ne fan la mbooloo si tuuti na lool atan kasiratan bi isnillah mbooloo mu néew dana not mbooloo mu bëri ci ndigalu yàlla kon ku toog ci pexe ak ku toog ci dëgg bokkul toujours nag gaa yi ñi toog ci pexe ñooy ëpp moo tax alxuraan du jàngale ak saranaas li ëpp ci nit ñi laa yaqiluun ak saranaas li ëpp ci nit ñi duñ gëm ak saranaas li ëpp ci nit ñi duñ am xel ak saranaas li ëpp ci nit ñi duñ gis extra ba mu jeex kon nag su ko defee ku yàlla indi ci hadara bi santal yàlla boo fi gisul mbooloo mu bëri laajal nag loo defal yàlla ba egsi hadara bi loolu nga war a laaj xam ne fii egsi fi yombul dana laaj lu bëri dana laaj nga xuus àll bi ba pare mucc nag ci rab yi fàdde
dana laaj nga puus àll bi mucc ci rab yi fàdde dana laaj nga puus àll bi ba pare mucc ci rab yi fàdde te rab yi fàdde ñu ngi fi bàyyi wax na ko am na kasiran mu ñuy oote di kal nit ñi ci yoonu yàlla ndax ñàkk istiqaama bi ñuy wax kon su ko defee waxtaanu tey bi ñu ngi ko tënk ci faman lam yakun lahu tawhid wala istiqaam lam yakun lahu maqaama da'wa allahumma salli ala sayyidina muhammad الفاتح لما أغلق والقاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله قدر المقدار العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله. فسورة إبراهيم تبقي تذكرا إذا أبى للمولى علي وتفكرا متى دفنوني بتراب تحدثوا